akub jaaxle daal di dikkal ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci Sodefitex usine bi nga xam ne nag dafay yëngu ci wàllum coton wëtteen ak yeneen yu ni mel fi mu ne nii dañu am ay gàllankoor yu jëm ci wàllu koppar nee nañu nguur gi yoreel na leen juróom-ñetti milliards fi mu ne nii mënatuñ dem tax usine bi nga xam ne moo faree ci Kolda moom daal dinañ koy ràpp tëj ci noonu nag syndicat bi nga xam ne moo lëkkale liggéeykat yi nekk ci Sodefitex ci Tambacounda daal di amal toogaanu ñaxtu bëgg njiitu réew mi daal di leen a gestu. Kolda ay père de famille ñoo fa nekk ay borom kër ñoo fa nekk te yaakaar ñu dul loolu te ñu tëj ko kon loolu muy dellu si wàllu chômage te loolu nag day raam jëm Kédougou ñëw Tamba dem Vélingara ndax nag dañuy jëm si loo xam ne Sodefitex yi nar na ko jël mooy prix coton bu war a wàcc te prix coton bu wàccee nag kooku moom mooy musiba naaru laay ñu ngi toll si juróom-ñetti milliards yu manqué te loolu nag boo ko Sodefitex yi dalee fay dafa yàgg nguur gi wala waxtu wu nekk wala at mu jot mu remboursé mais remboursé wul kon Sodefitex fa mu daan jëlee ak pexe yi mu doon def sës na mënutul dem moo tax tey mu woo ñi nga xam ne ñooy partenaires sociaux xamal leen ni kat sama trésorerie tey permettre ma li ma yor ci emploi moo continuer ak ñoom kon damay dem ci liy wàññi wàllu liggéey. ñu amal toogaanu ñaxtu sitting ñu ni itam am na benn mémorandum boo xam ne danañ ko jébbal ki nga xam ne moo fi toogal nguur waaye itam ba tey nee nañu loolu nekkul lu dul benn pàcc ci benn xare boo xam ne tàmbali nañ ko ndaxte lépp lu jëm ci seen wàllu xëy bëgg nañu ñu jàppale leen ci bu baax a baax ci jamono jii nga xam ne nguur gi dafay wax lu jëm ci wàllu xëy. kon nag li ñuy wax président mooy mu régler mbir mi ngir Sodefitex si mën a gis boppam si mbir mi liggéeykat yi seeni bërëbu liggéeykaay ñu sàmm ko. ci jamono jooju waruñu di seetaan ñi nga xam ne dañoo amoon xëy daal di wadd daanuwaat ci li ñu naan